ginnaaw bi ñu jullee ci yonant bi ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci yonant bi sallallahu alayhi wa sallam mbokk yi ñi ngi nekkoon ba tey ci li nga xam ne mooy jikko ndax niñ ko waxe woon Sëriñ Tuubaa leeraloon nañ ne doomu aadama day pas-pasam mooy ruwam jëf yi muy jëf ci lislaam nag mooy li nga xam ne mooy jëmmam yaakaar naa nag ruu ak jëmm bu amee moom képp te amul mbubb mum sol rafetaay ba dana des li nga xam ne nag mooy tax mu rafet wala mbubb mi nga xam ne moom la war a sol mooy jikko moomu nag dafa doon loo xam ne da composé lu bëree bëri ci mooy composé mbubb mi nga xam ne moom la jullit bi war a sol mu nekk ci ay couleurs yu bëri yoo xam ne doonte couleurs yu bëri nan itam taxut mu doon loo xam ne dafa xàññaaral wala mu ñaaw ba tax mu nee su koo sol waaye li nga xam ne saa yu ko solee rek ak li couleurs yooyu bëri loolay gën a indi rafetaayam ñu waxtaane woon nag ne jullit dafa war a nekk koo xam ne ku wóor la dafa war a nekk itam ku dëggu dafa war a nekk ab muñkat dafa war a nekk itam ku am sago tey nag ñu ñëw ci beneen wàll mooy jikko jullit dafa war a nekk koo xam ne day doon ku neex a dëkkal ndax dëkkandoo dafa doon loo xam ne lu rëy rëy la li ñu koy won nag mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ci loo hadis boo xam ne sayyidatuna Aysa moo na ko nettali dafa wax ne suñ borom damay dénk naa ma jàppal sa dëkkandoo bi te téye ko te doxaleeg moom doxalin wu rafet ba ma jàpp ne dëkkandoo koy yëmatul ci dëkkandoo waaye dafa mujj doon mbokk moo xam ne su ma fi yàlla jële woon itam dana bokk ci ñi nga xam ne ñi may doon la loolu nag ba tey doona li am na li ñuy wonaat li nga xam ne mooy tekki ne dëkkandoo lu mat a bàyyi xel la mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne ñetti yoon ne mënumaa gëm ne mukk kii ku gëm yàlla la wax ko ñetti yoon ñu wax ko ne ko kan mooy ki ngay wax ki nga xam ne mënoo gëm ne ku gëm yàlla la mu ne mooy ki nga xam ne saa yu ko ay dëkkandoom gisee seeni fit rët mooy ki nga xam ne saa yu ko su koy dëkkandoom gisee rek seen ñu doon ñoo xam ne dañuy daal di rët kon kooku ki nga xam dëkkandoo bi nga xam ne saa yu ko ay dëkkandoom gisee seen fit rët nañ xam ne dëkkandoo la boo xam ne yonent bi wane na ne mënta gëm mukk ne ku gëm yàlla la li nga xam ne nag moo ni won ne dëkkandoo ba tey lu am solo la mooy lislaam buy wax ak dëkkandoo du ca xool ndax kii yéen a bokk doon ay jullit wala yéen a bokk ak bokk waaye day xool rek ne doomu aadama nga dëkkal bu ko defee nag loolu moo tax ba mu joxe ay melokaan ci ni nga xam ne moom nga dëkkandoo yi mënuñoo génn ñett ñi ki nga xam ne xëy na bokk leen pas-pas mooy doonatub jullit ak ki nga xam ne doon na jullit waaye da ngeen bokk ngeen doon na sa dëkkandoo boole ci jullit di sa mbokk ngeen doon dëkkandoo mu ne nag ki nga xam ne xëy na bokk leen pas-pas te mu doon sa dëkkandoo am na àq joo xam ne am na ko ci yow mooy àq dëkkandoo ki nga xam ne itam da ngeen a bokk pas-pas mooy yéen a bokk di jullit ba noppi dëkkandoo doon ay dëkkandoo am na ñaari àq ci yow ki nga xam ne nag dafa doon koo xam ne jullit la di sa mbokk ba noppi ngeen doon ay dëkkandoo nee na kooku am na ñetti àq ci yow ndax am na wadallu an sawaa'i sabil lu'ina alladhina bu fekkee ne itam jàmm ñëw na ci yow ñëw na ci moom na nga ko jéem a ndokkeel bu fekkee ne yàlla dogal na mu yàlla jëlee ko fii itam na nga bokk ci ñi nga xam ne ñoo koy gunge daal ne itam bu la yàlla mënee gan ba nga xam ne yow xëy na mën ngaa tabax étage te moom mu ngi dëkk ci néegub sàkket ci sa wet nee na sa ñëw jekki-jekki rek yëkkati sa étage ni mu la neexe waaye da ngaa war a diisoog moom ñaan ko ndigal ba may la ko nga soog a yëkkati sa étage waaye sa ñëw jekki-jekki rek yëkkati sa étage te bañ a bàyyi xel li nga moom mi nga xam ne yàlla xëy na defal ko loolu mu ne boo doonee koo xam ne
قالوا إنا نصارى ذلك بأن منهم قسيسين ورهبانا وأنهم لا يستكبرون وإذا سمعوا ما أنزل إلى الرسول ترى أعينهم تفيض من الدمع مما عرفوا من الحق يقولون ربنا آمنا فاكتبنا مع الشاهدين وما لنا لا نؤمن بالله وما جاءنا من الحق ونطمع أن يدخلنا wóor la nekk koo xam ne am muñkat la nekk koo xam ne itam ku dëggal la ku dëggu la nekk itam koo xam ne ku am maanaam nekk koo xam ne itam ku am sago la da ca doon ku neex a dëkkal yaakaar naa jàmm rek mooy xew bu fekkee ne topp nañ melokaan yi nga xam ne moom lañu lislaam jox te bëgg ñu bàyyi ko xel te waxul nag ne dëkkandoo ba nang ca bàyyi na doon rek sa mbokkum jullit waaye ku man di doon rek am na ay àq yoo xam ne moom lañ wax léegi nii da nga ko war a bàyyi seen diggante kon yàlla nañu suñu borom dimbaleel boppam ba ñu doon ñoo xam ne danañ sàmm àqi dëkkandoo ndax comme yonente bi sallallahu alayhi wa sallam àgg nañ ci wax ne munta gëm mukk ne kii ab jullit la te waxu ko benn yoon waaye ñetti yoon la ko wax te bañ ko laajee ne ko kooku mooy kan mu ne mooy ki nga xam ne ni rët kooku kon mu doon loo xam ne kon mu dëkkandoo lu mat a bàyyi xel la lu mat a sàmm la yal nañu suñ borom taxawul boppam yal nañu suñ borom sàmmal boppam ba ñuy bàyyi ak yooyu ñu bàyyi ko xel ndax yaakaar naa ne melokaan yi nga xam ne mooy melokaan yi jikko yi nga xam ne moom la lislaam joxe bu fekkoon ne fexe nañ ba mu nekk ci ñun yaakaar naa ne jàmm rek mooy xew aw yiw rek kay am suñ diggante ak jàppalante rek mooy am suñ diggante ak dimbalante rek mooy nekk suñ diggante waaye nag dafa mel ni léegi فكفارته إطعام 10